ɗon ngulli on luuyi gila ko am ɗon wulde ha hande am ɗon luude ha hande o meeɗa waɗire ko jiɗɗon ko joni o mbaɗata plan B pourquoi pas plan B yow ngeen ba sonn kenn déggu leen wax ngeen ba sonn kenn déggu leen 2018 2008 xaw ma 2018 ba tey nanguwuñ leen a dégg nanguwuñ leen a defal dara waaye doo leen bàyyi plan A bi te ngeen dem plan B te ngeen bàyyi tekkaaral gi ak négociation bu bari bi mbir am na fu mu toll du négociation dangay won dangay laaj nit ki sa cër mun la ko jox nga fëkkati ko si loxoom cër danga koy fëkkati si loxo nit bu xamul jox la sa cër nangu la sa bopp sa cër ah mais chaque jour rek génne leen lu waaye mën a am na indi waa Europe yónnee leen waa Dakar joxe leen ni waa Fouta joxe leen ni ñu defar yoon mën ngeen dëkk ci loolu moo tax nguur gi yab leen ngeen jéggal ma nag looloo tax nguur gi yab leen ndax xam na ne bu defulee ngeen def dafa xam ne bu defulee ngeen def bu defulee ngeen def looloo tax pour lan tey ji oto boo yóbbu ba wura sooy wala Matam fa lay yem foog nga toog nga xaar ñun suñuy oto ñu ñëw pour ñu mën laa yóbbu wala bere maa nga yor sa oto bopp te ku yor oto boppam bu fa jaaree bu ñibbisee bu fa jaaree jàng bu ñibbisee otom garage la jëm ambulance nag waxaale wuñ ko amatuñu ambulance ñun ambulance amatuñ ko yoon yàq nañ ambulance yëpp ngeen ne bu ñu wax au nom de quoi ah vraiment c'est l'argent du contribuable vraiment man li may wax daal leen la nous sommes des Foutanké nous sommes des Danamanké et très fiers de l'être aussi mais nag dafa jot ñu jël suñu destin en main dafa jot ñu taxaw revendiquer suñuy droit dafa jot ñu laaj suñu àq ak suñu yelleef dafa jot ñu laaj suñu wàll ci nar wi bu ñu ko joxulee ne ñu fokkati ko ndax ña ñuy defal nag gënuñu ñu Fuuta moom dañ koo mos a fàtte ci lépp kii ñëw nag moom roppati fi boo waxee ñu naan laan président Macky lu mu deful président Macky def na lii waaye am na lu mu ñu defar koo xamante ne yoon lay laaj koo xamante ne bërëbu fajukaay lay laaj koo xamante ne ay doomam fu ñu jàngee lay laaj koo xamante ne ay doomam fu ñu liggéey lay laaj amuñu ñeente yi kon yéen loolu ñu defar et pourtant de fa mu dëkk ba mu dëkk kër ga ñu tabax pour moom mosu faa dëkk et pourtant dafa def tali ba ca buntu kër ga def ko ñaari fu nekk na mu def fa ñaari lamp yu jàkkaarloo ah ñun dëkk ñun bokkuñu ci wala ñun duñu ay nit mbaa ñun yelloowuñu ay yoon mbaa ñun suñu yaay ak suñu papa ak suñu càmmiñ ak suñu jigéen wala ñoom yelloowuñu ñoom bu ñuy am doom suñu jigéen bu ñuy am doom ñu mën leen a teg ci yoon ñoo ci oto bu baax ñu yóbbu leen ñu wasin gis ngeen suñuy waa dëkk di waa woo daanamaay di daj ku fa feebar pour ñu génne la rek yóbbu la ci jéeri gi yóbbu la wura sogi wala Matam c'est tout un problème bu àndul ak mayu yàlla dëgg suñu ndimbal suñu borom dëgg boo matu mu ñàkk sa bakkan oto bi lay yóbbu sax problème lay doon xanaa mu doon sa oto mbokk wala am ku ko gis yaramam daw mu ñëw ànd ak yow yóbbu la mais lépp kenn nangu koo gis depuis 2018 ba tey ñu topp ci nguur gi fu ñu xam dugg nañ fa fu ñu xam wax nañ dañoo bind lettre ba ñu doon bind sax seen loxo dafa tokki amatul lu ñuy bindee bég bu ñu mës a bind rek bi jeex nañ foo dem rek lettre mu nga fa pour Danamanké nañ defar yoon bi même bu ñu amulee tali bu ñuul bi ngal la waay Macky Sall yaa ngi ñuy dégg président Macky Sall yaa ngi ñuy dégg même bu ñu amulee tali bu ñuul bi ngal la waay defaraatal ñu suñu yoon le plus rapidement possible premier taw premier accident ba ci biir dëkk pax moo tax oto ba daanu yàlla rek si def sutura yërëm leen ñun seeni nawle lañ te nag attention suba du añ du reer waaye lu jër a séddale suba du añ du reer waaye lu jër a séddale président Macky gëstuwaatal bu baax sa bopp gëstuwaatal sa askan gëstuwaatal ñi nga xamante ne ñoo rayante woon démb pour nga toog tey ji ñi rayante woon démb pour nga toog ñëpp tey ñëpp nañ la ginnaaw xanaa ñi fa toogal seeni poos waaye képp ku dëgg tax a jóg képp ku bëgg sam réew bëgg Sénégal gii war na la ginnaaw ndax la nga digle woon ak ñun dara nga ci defu
ñun xanaa boo ñu defee Binguel moo raw sax xanaa doomu léttkat boo ñu ko defee xanaa bu julli passé sax nga war ñu mën a létt waaye président Macky xam ne suñuy bopp ràpp na teeñ nañ karaas nañ amuñu ku ñu firi waxtu la ko ñu létt ñun sonn nañ dee nañ wax sax dafa metti ndax suñu temps la ñuy jël consacré ko pour wax lu ñu waroon def lu bari la ginnaaw suba la tabaski li ñu war bari ñu war a génn war a lijjanti ji waaye teew dañoo toogaat encore di wax président Macky ngar ngili yaa ngal la waay ngal la sàlla ngaari dam toor buur géde kor ma dem fay sàll ngal la waay ñoo la ko ñaan man Fatimata Ndiaye maa la ñaan ngal la waay defaral ñu sunu daane maa bi ngir yàlla ak yonente bi defaral ñu sunu daane maa bi xamal ne sonn nañ dee nañ te yuuxu nañoo yuuxu ba far amee guwaat dañoo yuuxu ba am guwaat laaj ñu loolu extraordinaire même bu ñu amul tali bu ñuul bi defaral ñu suñu tali bu xonq bi ay waay ngir yàlla yonente bi dimbali leen ñu ku mën a yuuxu nañu yuuxule sonn nañ Fuuta xamul lu dul bay dunde te yàkkamtiwuñu nawet dañuy yàkkamti nawet bi ñëw waaye yàkkamtiwuñu nawet bi ñëw ndax bu nawet ñëwee on est coupé du monde président Macky andu minen koye Sénégal min jeeya président Macky andu fawnoɓe ma hankiɓe ko hen min jeeya haɓanoɓe ha joɗɗaɓe ko hen min jeeya andu ɓe mbaɗantaɓe ɓurani min andu hande guure ɗe pewnotaɗe ɗi fof ɓurani min namda hema tali boɗe ɓalejo hayso wawa wonde taw kono tali amen boɗejo fewnan min premier toɓo premier accident président Macky kala amen dañƴo tan malade walla jibinowo pour jalta tan daare mayo gara e jeeyi c'est tout un probléme ma bande son jogui oto walluma nawma te so arte oto mum ko ma Allah faabo so tawi noon ko jibinowo ko Allah tan faaboto président Macky yo ko mbatta ko andu minen dande ma en koɓe hamin nejji tan dande ma émergent hay goto ɓuurani ɗumen hay goto nanani ɓe ko ganduɗa forani nande e mabɓe walla ɓe kala ko potani haade kono andu min maayi kadi kala ko heewe lahal heewi ko rufde tanan rufa ɓurti ëpp na nag lu ëpp tuuru te ëpp na te mu ngay tuuru bay walangaan mu ngay tuuru ndag bay walangaan bu tawulee sax bu nekkoon yor la sax boo jógee yëg see ba Matam war a dem ci daane maayo bi nga dugg rek daane maayo bi boo yeggee balaa ngaa nuyu kenn di nga dugg ci duus sangu ba pare door a génn mën a nuyu ak say mbokk ndax poussière bu xonq bi sonal ñëpp bu tawee nag moom bu tawoon nii tey mu taw nga ñëw ba wurusoo gi doo dem foofu ngay xaar foo nga xaar ba taw bi sewet ba ndox bi arrêté carrément yàlla bu la li lay may changé mooy nga moom sa oto bopp waaye oto boo wax danaa naan demuma awma fu ma dem te tamit man duma balaame chauffeur yi ndax wax nañ dëgg man tey rek ñuy yóbbu sama waa kër ba mu demee dafa yegg rek wàññeeku ndekkiwu fa sanguwu fa woo ma ne ko li ngay def baaxul toogal ba nga ndekki ba pare noppala ko nelaw mun xam nga lu ma wax bu tawee duma génn bàyyi ma daw dem ba wuru soogi nelaw fa ba ngoon bu ngoone ma ñibbi raliewaat ñëw Ndakaar mais mënumaa fanaan foofu mënuma faa toogaat parce que bu tawee asamaan dafa xiit bu tawee man duma génn duma mën a génn amu fu ma am mais li dafa ñaaw lii laay wax ne naan leen doon fuutanke certes am na doon Haalpulaar certes am na mais doon fuutanke boo jafe président Macky Haalpulaar nga de waaye doon fuutanke de ndax boo doon fuutanke di nga jar sak askan boo doon fuutanke waa daane maayo émergent ñun waa daane maayo depuis 2018 ba tey ñuy yuuxu di wax faale wooñu lijjanti wooñu nawloo wooñu jéemoo xool sax lenn rek si sunuy jafe-jafe rek nga fajal ñu ko ñun bu ñu fajal dara mais defaral ñu suñu yoon bi bu ñu defal yoon bu ñuul soxlawuñu ko mais defaral ñu noonu dara nag bu xonk bi sax au moins sax ñu xam ne yow mi sax am nga loo ñu defar mais dara ah man njaay tiit naa sama réew de waaye nag nañu dem bu yoon jeexul billaay wax si du jeex Mamadou Mbaye
nga ne Aliou Dembourou a dit hier sur son émission TFM que tu t'es retrouvé avec Macky Sall c'est vrai ou faux loolu duma ci commentaire man saabu laa benn yoon laay tooy man Njaay saabu laa benn yoon laay tooy ba ma jógee di xeex sama xeex bii xaaruma ci woon kenn man maa jóg opté xeex bi ndax di sénégalais am lu ma metti ma koy xeex ku dem nag ba toog télé di wax na génne ay preuve man mosantuma gisante président Macky soxlawuma gisante président Macky lijjantiwuma leen xooluma leen maa ngi sama xeex maa ngi sama yoon point loolu laa mën a wax man nag dinaa dégg lu ne dinaa ko dégg te maa ngi xaar lu ne dinaa dégg lesbienne laa dinaa dégg jaaykatu samay damay jaay sama bopp dinaa dégg bandi laa dinaa dégg lu ne maa ngi koy xaar lu ne maa ngi koy xaar waaye nag kanta lii moom duma ci wax de parce que ñoom la concerné dalee na war nag Aliou Dembourou nag sama ndijaay la Aliou Dembourou sama ndijaay la xamante nañ bu baax a baax a baax a baax mais bëgguma dugg ci waxu Aliou Dembourou parce que bu ma ci duggee rek mën naa wax ba wax lu ëpp parce que damaa yem fii am naa lu may wax rek du baax dama ko jox cër respecté ko te respect boobu du ma sa dañ ñoom ñëpp nag laa respecté rawatina nag moom parce que dañoo yàgg dama koo xam plus de 10 ans nekkoon nax moom APR muy sama ndijaay di sama xarit waaye dama foog ne tey jii bu ñu demee bay wax dara war na ko mën a teg fu leer du ma toog fii nag naan nii wala nii du yëngi fi te vaara ngi fi ah lii de live yi de ak YouTube bi 100 ans du dañ tey leen rek tele ci poste lañu yor de lu waaye wax rek di nga ko fi waxaat te xam naa doolu ma bàyyi ci su ma waxee lu ma waxaat lu ma warta wax moom di ngeen ma indiwaat te boobaa di ngeen dal sama kaw nañu xaar loolu yaa nañu yàlla musa ci baar ba fi may wax ak yéen daal yoon ba ma nekkoon laa nekk ba tey waaw di leen sant di leen gërëm aussi te naan leen lii laa fi indi woon te naan furankoɓe yonti ne pettere guiremen yonti ne jeereno ko yimɓe jii yonti no nanaten ko yimɓe nana eyi ko heddi ho noon ala probléme donc elage xawma nan elage bro maa xam nga ne saaga léegi dama koo tul saaga dama koo tul saaga leen wax leen lu leen neex waaye xam nga nu may motiver fu fenn benn saaga rek fukkaak may woo di ma encourager te man xolu sénégalais yi ñu dañ koo xar yàlla def ñu dugal ma ci te ma tegu ci yoon te boobu ba tey teggeeku ma ci yoon yéen nag boo leen ne dangeen may saaga wala dangeen may déstabiliser dama koo tul léegi damaa jël saaga rek dërëx ko naan dégg ko ma de saaga yi dama koo zirik tëmbal ci garaas dërëx ko naan seen dara safuma seen dara ferñeentewuma ça se voit que dérangé naa leen ku dem télé wax samay wax Fouta Tampi ku dem rajo ne Fouta Tampi ku dem fu waay mën a toog moom ngeen di waxtaane ci grand place yi kuy soccu sax Fouta Tampi ngay soccoo dama foog ne nit ki dëgg dara bu la dérangé wut waroo cee mën a wax ba ciy soccu yéen ñëpp a ngi ciy wax te plateau boo leen dem wax ca noppaleen seen bopp gis nga ñun ci la ñu nekk nii dara duñu tax a dellu gannaaw te xanaa xamoo ñun Njaay lañ sant te waa Fouta Tampi ay jàmbaar fakk tëdd ñoo fa ne ñoo xam ne ñu déterminé wu nag ñu xaaru rek dara si nguur gi même nguur gi bu fi jógee nguur gu mënti ñëwit Fouta Tampi bi day continuer déggoo ma de dañoo jóg sunu wàll ci nar bi lañuy laaj te kenn mënuñoo delloo ginnaaw déggoo ma de dangeen a wérul jigéen laa certes waaye jigéen ju mën góor jigéen laa certes waaye jigéen bu manqué empreinte am fii ci Sénégal rawatina àdduna wërngal këpp te di ngeen ci xam daal nañ dem ba ci kanam yàgg boobu dara jigéen laa certes mais jigéen bu réewul ak yeneen jigéen ñi man fekk yóbbuwuma xoqatal ma yóbbuwuma sàgg ma yóbbuwuma menacé ma yóbbuwuma indil may nervi yóbbuwuma déggu leen ma de fi ma ñeme
te kenn duma delloo gannaaw ba ngeen dalee wax ba tey